mu ne aw ma papa. loolu waxu xaam la. xaam mooy ki nga xamante ni xamoo dara. da ngay wax pour wax rek. kooku ndeysaan dañ lay ñaanal yàlla rek yàlla may la fatu ubbi ko ci xel ubbi ci ay bët pour nga mën di dem. bàyyi pour parler. c'est pas bien. on est assez mature. te loolu yéen laa ciy ñaan quoi en tant que animateur yéen ñi nga xamante ni bu buzz cere ji tooy na sax ngeen génn ne buzz la wooy cere ji tooy na fu mu toll nii cere ji tooy na moo xew. non si il faut yéen la loolu bu dul woon nax yéen mu génn taj ngeen dugal corbe Sénégal dina jëm kanam. non mais non mais li ngay wax ni moom la Moustapha Diop doon wax léegi je pense que média ku ci yëngu rawatina taskatu xibaar yi les trains qui arrivent à l'heure ne leur intéresse pas. maintenant bu ngeen demee yéen kay yéen a war a tàmbali vraiment xool ni ngeen di filtrer seen ay Mr Araba j'ai fait l'étude je l'ai une fois dit que ni franchement le journaliste benn xaj bu matt pap bi intéressé wu ko waaye pap bi na xaj bi moo ko intéressé. il faut comprendre aussi c'est l'essence même du journalisme maintenant yéen kay yéen a war a xool ni ngeen di entretenir seen ay rapport ba presse bi xëy na bañ ci jot parce que bu demee ba lii nga xamante ni moom la Omzo ak Dib nekk di defante je pense que à ça alarmer toute la communauté même ma ñëw